Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bi ñu leen nuyuwee jox la seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci coowal passeport diplomatique yi ndax képp ki nga xam ne nii ministre nga woon nekkoon ci nguuru Macky Sall sa passeport diplomatique léegi dañ koy nangu ndax gis nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Ngoné Sall yëkkati na ko nee na ñenn ci ministre yi dañu doon jël ay passeport diplomatique di ko jox seen gel yi di leen yóbbu Dubaï ndax gis nañ Khalifa Sall moom du diplomate te yoroon na passeport diplomatique mais avant ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñu vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñu vidéo ñi nga xam ne nii abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñu vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. képp ku nekkoon jëwriñ ci nguuru ko Macky Sall te yoroon passeport diplomatique nag bu la yóbbu nga xam ne jamono jilee dootoo mën a tukki ak boobu lépp passeport am na genn jëwriñ goo xamante ni sax daanaka tey jii dafa daal di demoon fële nga xam te moom moo di ca l'aéroport ba ngir nag daal di génn dem ca bitim réew waaye nag dañu ko xamal rek ni passeport diplomatique bi nga xamante ni yoroon na ko de mënu ca tukki fi mu toll nii mu mel ni nag kon képp koo xam ni nekkoon nga jëwriñ rek ci nguur ak Macky Sall gannaaw ba nga defee sa passation de service ba nuppi passeport diplomatique ba nga yoroon nag dootoo ci mën a génn ci biir réew mi daal di dem ci beneenum réew ki nga xam te ni moo xamle boobu lépp xibaar nag di Adji Mergane Kanouté nekk député ci assemblée nationale bu Sénégal bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar moom nag mu ngay ñaawlu tamit doxaleen bi nga xam te moom la nguur ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye di doxale mu jàpp nag loolee àndul ak élégance républicaine waaye tamit dafa war a ànd akuk dal waaye tamit ànd akuk taar ci ni nga xam te noonu lay doxalee ndax nag ñi nga xam te ni ñoom ñoo di jëwriñ yi fi nekkoon ci nguur ak Macky Sall ay doomi réew mi lañ waaye tamit réew mi lañu doon liggéeyal moom soxna si di Adji Mergane Kanouté tamit daal dinay xamle ni passeport diplomatique day du luxe waaye dafay yombal rek dem bi ak dikk bi te ñi nga xam te ñoom ñoo ko yoroon nekkoon ay jëwriñ ci nguur ak Macky Sall du guléet ñuy tukki laata ñu leen di tabb jëwriñ dafa fekkoon ñuy dem di dikk. dafa désolé waat. nga delloo ko passeport diplomatique nag moom dafa demoon ba mel ni mburoog akara ñëpp ci waaw ñëpp ci am sa gel day am sa xaytu gel am bu ngeen di dem yëf yi nga fu mu toll nii képp ku ñëw aéroport Blaise Diagne génne passeport diplomatique te mu war na yow mi doo diplomate dañ la war sax téye ba mën a xam yow naka nga def ba mën a am passeport diplomatique parce que bu ñu waxee passeport diplomatique c'est pour les diplomates waaye fekk benn na bu ne ko sama gel la parce que maag moom ñooy ànd daje Dubaï maag moom ñooy kii nga jox ko passeport joxaale xaytam passeport loolu moo fi am di non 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 mais attendez maa ne kon Penda voilà s'il vous plaît quoi man yoruma passeport diplomatique. non je sais que exemple la mais génn leen bu leen def nabu yi dañuy yiw ay ca yow moom yiwoo waaye yiw nga non c'est très sérieux ñi nekk fi xam nañ ko ñi yore passeport diplomatique c'est ñi nga xam ne dañu am ay mission am ordre de mission bu ñuy dem xam ne ñii askan bi la ñuy liggéeyal mission bu ñu jëm c'est pour l'intérêt de la nation kooku bu yore passeport diplomatique kenn du ci wax waaye fekk sa benn xale bu jigéen yaa ma neex te ñuy daje sa ting la nga jël ko yóbbu Dubaï mu yore passeport diplomatique am di nga ne ko sanal la sa ting la sa ting waaw wàllu ting la laaj ko Bachir ting waaw bu ngeen demee def leen sa ting soit mu téye passeport diplomatique am mais loolu moo fi am donc ji nga jub ak jubbanti bii ñuy wax ak jubal ci yooyu yëpp da ci am daf cee war a la parce que du n'importe qui moo war a yore passeport diplomatique te am na sax ñenn ñoo xam ne jox na leen passeport diplomatique te mérito wuñ ko ñoo ñëpp dañu ci njekk ni président de la république Diomaye waxee woon ne leen ki sàcc na dem boole boppam ñoom lañ dem ndànk delloo li nga xam ne ci sutura te bàyyi ay coup de gueule parce que fii ku def coup de gueule keneen mën naa def coup de gueule li ñu fi def nii yëpp ñoom ñoo ko def te nekk woon lu légal dañu bëgg dajalewaat ay ressources dimbali réew mi wàññi bor bi fi jógee te boo falee nit muy dem la nga ko joxoon oto kër ak lépp nga bàyyi ko ça veut dire que keneen ku ñëwaat da ngay jëndaat loolu c'est autant de charges qui pèsent sur l'État on peut pas se permettre comme ça di faire des cadeaux à des gens yoo xam ne yenn saa yi bu ñu bàyyee ministère bi sax doo kontaan ci seen gestion ba pare nga bëgg leen bàyyeel loo xam ne waaw ñi fi président Macky Sall bàyyi ku leen yaakaar réew du defaru bu fekkee ñii fi président Macky Sall ñu ngi jéem a xool nu ñuy def pour mbir yi bañ a baax wala ñu ñoo xam ne ñu ngi koy def pour ñu fi nekk ñu jéem leen reetaan ku yaakaar ci ñoom réew mi du baax comme que nag ñoom am nañu seen gouvernement de rupture bu ñu fi nekk ñooñu nañ leen jàpp rek askan wi nga xam ne bëgg nañu Sénégal jëm kanam ñu liggéey réew mi ku yore passeport diplomatique nga delloo ko ci njekk rek moo gën ci sàcc dem boole boppam la wala amul waaw loolu dafa leer. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo dégg nañ kàddu yi nga xam ne nii kii di Ngoné Sall yëkkati na ko
ne ñenn ci ministres yi dañ doon jël passeport diplomatique yi di ko jox seeni gel di leen yóbbu Dubaï di dem defi ji lu leen neex li moo tax kay réseaux sociaux yi nga gis ay xale yu jigéen di jaawante Dubaï di dem Makka di umra ji fu nekk ñu fay taxawaalu di dem ci seetaane ji ay coupe du monde coupe d'Afrique ñi kay nekkate kay lii moo taxoon ñuy taxawaalu seen taxawaalu yu metti ndax nguuru Macky Sall moom comme Ngoné Sall nu ngi ko waxee ñi nga xam ne nii ñoo fi des bu ñu sañoon nguuru président Bassirou Diomaye Faye du am ndam ndax ñoom yàq nañ Sénégal ba mu yàqu yaxet rey suñuy doom tëj suñuy doom prison xañ président Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi nga xam ne nii moo jàll caxaree li nga xam ne nii mooy suñu passeport diplomatique yi di ko jox ñi nga xam ne nii duñu ay diplomatique di ko jox ay nit yi nga xam ne nii tekkiwuñu dara Sénégal ku ci mel ni Californie yoroon na passeport diplomatique di dem France nekk ci réseaux sociaux yi di ko wane nguur gi di ko gis te kenn faju ko lii nag moo doon li nga xam ne nii moo xewoon ci nguuru Macky Sall te président Bassirou Diomaye Faye jël décision bi nga xam ne nii muy décision bu am solo ne képp ki nga xam ne nii yor nga passeport diplomatique nañ ko nangu ndax tey jii nii loolu dafay tax sax liggéey bi nga xam ne nii mooy sénégalais yi di xaar ci président Bassirou Diomaye Faye muy jàpp sàcc yi nga xam ne nii ku ci mel ni Mame Mbaye Niang mu delloo si waat suñu xaalis. na wala amul. waaw loolu dafa leer. ndax ñi nga xam ne nii daw nañ dem Màkka seen umra bu yàgg boobu noonu ba léegi mënaguñu ñëwaat ndax lan xam nañ li leen di xaar biir Sénégal bu ñu ñëwee ñu jàppale nangu suñu alal bi nga xam ne ni sàcc nañ ko delloo ko ci askan bi ñoom ñu tëj leen prison lii moom décision bu am solo la ndax moom dafa bari ay nit yi nga xam ne nii dañuy yor seen passeport diplomatique di taxawaalu te loolu noonu baaxul ci deru Sénégal te loolu baaxul ci diplomatie Sénégal ndax tey jii nii képp ki nga xam ne nii yor nga passeport diplomatique da nga war a doon nit ki nga xam ne nii diplomatique nga nit ki nga xam ne nii yow da ngay servir sa réew mais pas di jël ay passeport diplomatique di ko jox ay xale yu jigéen ñuy taxawaalu fu nekk ñu dem fa fu nekk ñu tambaambalu fa bu yàggee yeneen réew di ñu respecté nag dañuy gis ku nekk yor na suñu passeport diplomatique dootuñu joxati cëru bi nga xam ne nii moom la ñu war a jox suñuy diplomatique ndax lii moom dafa doon lu ñaaw quoi man nguuru Macky Sall man seen mbonte foo ko takku rek weesu na ko ñoom xawma lan la leen askanu Sénégal def gannaaw toroxal bi nga xam ne nii toroxal nañu ko di jël suñuy passeport diplomatique di ko pasare lii dafa doy waar Sénégal moom doy na waar daal mais nag alhamdulilah ba yàlla jox nañu ku mel ni président Ousmane Sonko teg fii ki nga xam ne nii muy président Bassirou Diomaye Faye comme ni nga ko waxee rek jubanti loolu la Sénégal soxla sama gars yi vidéo bi tey loolu la woon du gudd di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.